kon nag mbokk yi mbir mi fii la minal xadimi ilal xadimi TV jaajëf. asalaamaaleykum yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant maam Anta Bousso ñu mujj dugg quoi Koulou Diop ñooñu ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm ak salaam yàlla na jàmm yàgg ci Sénégal. Il faut ngeen xam ni que information yëpp que vraiment les forces de sécurité et de défense xam nañ ko parce que les téléphones sont tracés et puis caméra yi nekk Dakar vraiment filmé nañu ñëpp mais comme ñoom dañu bëgg le chaos actuellement guerre civile la ñu bëgg c'est-à-dire ñu kii nga fayu ñuy fayu fi guerre civile te nañ déggoo ñu ni ku yore caq doo xeex ak ku yoru caq. Nous on a la responsabilité d'assurer la sécurité et la sûreté des citoyens ñu ngi koy def nag ñu ngi remercier les forces de défense et de sécurité ñu ngi koy def te ñoom ñoo ko def ñoom ñoo yore la légitimité de def affaire boobu dañ leen bàyyi ñu def ko dinañ ko def bu baax a baax te ñun li ñu wax rek mooy joxe nañu benn numéro vert boo xam ni boo gisee dara loo xam ni que jaaxal na la nga teel a woote les forces de défense et de sécurité tout de suite dinañu ñëw am na ay hélicoptère am na ay affaire yëpp yoo xam ne dañuy ñëw vraiment pour sécuriser nit ñi mais buñ leen topp ci fayonte bi heure pour heure dent pour dent ci loolu la ñu bëgg pour que vraiment ñu créer fi guerre civile et puis li ñu bëgg aussi mooy que ñu arrêté ko pour ces faits là te ñun am nañu chance arrêté ko sur des faits beaucoup plus graves mooy le viol là donc vraiment yàggatul fii ba le premier yàggatul yow mën a muñ léegi provocation boobu nañu fexe ba duñ ci tombé parce que leneen li boo ko arrêté pour des faits politiques rek après extérieur di ci dugg ñëpp dugg ci. Nous travaillons de manière intelligente parce que lii ñu koy arrêté du ci rëcc donc vraiment nañu muñ xam ni état bi am na fayda am na fulla te mi ngi assurer sécurité bu baax a baax et le Sénégal est une très grande démocratie moo tax ñu am lii ñu am nii donc bu ñuy yàq démocratie bi nga xam ne ñu ngi ko liggéey depuis 5 ans donc vraiment ñun wóolu naa les forces de sécurité et de défense dinañ def li ñu war a def yëpp mu sotti yàkkamti bi bu ñu ko topp ci provocation bi mu bëgg mooy ñu jàpp ko te boo ko jàppee lii te jàppoo ko ci lële nga xam ni c'est plus grave nga xam ni vraiment c'est moral nga xam ni vraiment am na loo xam ne boo bëggee jiite da nga war a def tout pour bañ a vulnérable da nga war a def tout ba ko duñ la fekk ci fen buñ lay jiñ dëmm dañ la war a fekk buñ la fekk ngay seeñoo liir donc vraiment il faut que nit ñi xam ni que les forces de sécurité l'État est debout pour régler ce problème là définitivement merci. kon nag mbokk yi mbir mi fii la minal xadimi ilal xadimi TV jaajëf.